Salaamaaleykum sama gars, j'espère que yéen a ngi am jàmm te dama leen indiloon benn application buy réparer votre système Android et c'est efficace te boo defee di nga am li nga bëgg daal. Système dina gën a efficace, téléphone dina gën a gaaw te système lu fi nekk affaire yu inutile yëpp dina ko dindi daal. Premièrement da ngay dem si menu bi après nga dugg Play Store boo duggee Play Store da ngay dem si barre de recherche bi nga bind système de réparation Android mu ngi nii man bindoon naa ko ba pare après nga cliquer. boo cliquer après ci kaw système de réparation Android bi gis ngeen logo bi nii la mel ba mu pare ngeen installé ko ñu patienté tuuti rek affaire bi installé wu. installé woon na ba pare boo leen paree da ngeen ouvrir application bi boo leen ouvrir après ngeen scanné ko léegi fii nii li lay njëkk indi nga bind nga bës ko nga def autorisé après nga bësaat scanné ba pare mu scanné lépp léegi su ma man sama téléphone kii yëpp amul benn problème boo leen paree da ngeen di génn. léegi boo leen génnee fii gis ngeen fii nii développeur bi après ngeen bës mu réparer système bi kii bii nii moo mën a réparer système bi ba nga xam ni application yu inutile yi ak affaire yi nga xam ne kii woon yëpp day gën a gaawal lépp daal lépp lay dindi te dina gaaw sa téléphone te di ngeen si am li ngeen bëgg daal nañ xaar mu kii lépp. la inscrit système bi réparé woon na ba pare léegi day indi publicité bu fekk sa connexion day indi publicité boo leen pare da ngeen quitté publicité bi rek après ngeen ñëw fii moo ñëw système bi réparé woon na ba pare boo leen pare ngeen génn si suuf fii nii danay indil plein cache boobu moom ngeen di bës boo leen pare ngeen bës ngeen cliqué si bu leen laajtee publicité bi da ngeen defaat fermé da nga fermé gis ngeen mu ne lay wan ni affaire bi réparé woon na ba pare du amatul benn saleté daal bu si nekk. après da ngeen di génn léegi boo leen génnee mën ngeen a génn ngeen supprimer application parce que inscrit réparé ngeen système ba pare j'espère que ni vidéo bi neex na leen bu leen fàttee abonné te ngeen like nag pour nga xam ne vidéo bu ñu njëkk a dugal léegi di ngeen bokk si ñu koy njëkk a jot merci à la prochaine.